سيدنا حبيبنا شفيعنا وآله وسلم صل على المؤدب في حرمة المؤدب خير رسول والنبي وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين bokki julli bi bokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaara ñëpp di ñaanal ñëpp tawfeex di sant suñu borom dellu siwaati jataay bi di ko ñaan mu saxañ ci ba faw su borom li nungul ñu lépp dafa ñu ko addi sëriñ bi ginnaaw nuyoo bi ma ubbil sëriñ Xaadim Njaay tasawuf ñu ñëpp xam mu def waxtaan wi ñu ànd ko dal ànd ko teewlu xam ne li muy wax rek mooy njariñ li nit ki moom ki koy wax ne ko kaay aw ci yoon wi lii la sëriñ bi jàngale kooku mooy ki gën ci yow soo ko yëgee ak soo ko yëgut ki la bàyyi waxu la dara wala mu wax la sa bànneex kese daal di dem kooku mooy sonnoon soo ko yëgee soo ko yëgut kon loolu nekk na nu ma da bàyyi xel kon ñu gën a yeesal pas-pas yi gën a taatal xol yi fas yéene lépp luñ ci dégg ñu defee ko noonee ndax loolu rek mooy njariñ li dañuy wax ne wax garab la meññet la nag mooy jëfe ga ba tey mën nañ ko misaale ki yoru paaka daas ko bam ñëw te daggu dara kooku moo ki yoru dara ñoo yam kon xam-xam mooy paaka bi dagg gi ngay dagg nag mooy jëfe gi noonu la xam ak jëf mel sëñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne xam ak jëf mooy li ñu jottali ko ba jaar ci dem texe kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax te ñu bàyyi xel bu baax ba tey ne jotaay bi ñu fi toog ñu muñ ko bañ a gaaw a xàddi ndax àddina moom dafa guddut te bépp jotaay bu ci nit perte mu dem ci zéro dina ko rëcc rëcc guy xat kon bokk na ci takk ak xel nit ki di bàyyi xel bu baax a baax fa mu jëm ëllëg mu koy bàyyi xel bu baax a baax ndax ni ñu waxee ne nit ki at ya muy am ci àddina ci jamono bii suñ ko xasee gën ngaa bari juróom-ñaar fukki at du ko wees juróom-ñaar fukki at moom 70 ans léegi nag kenn ku ne xool at yam am la ko teemu ak 70 ans ñaata at la te biir bàmmeel ku jaxas dugg sa jëf rek moo la fi wat kon loolu mat a bàyyi xel bu baax a baax ñu bàyyi ko xel kon ñu fas yéene ànd ak teewul ak diglu mu ñu njëkkante waxtu bi ma jox ko sëriñ bi mu tàmbali wassalaamu aleykum wa rahmatullah bismillah a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim salawaatullahi wa salaamuhu ala afdalil xalq sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim taslima maa ngi nuyu bokk yépp ñu ne ci tànt bi ci guddi gi nga xam ne dañ ko taxawal muy guddik sant di lu kawe lool di ziyaare ñépp nag di nuyu jëwrin tey jaarale ci moom nuyoo bi mu nuyul ma bokki daayira bi di yóbbante nuyoo ci sëñ Maam Mbay Géey mi bàyyi léegi di nuyu sama bokki jàngkat yi ñu tedd ñi nga xam ne boobu ba léegi ñi ngi fi ñoom it ngir ñooy dundal guddi gi waaye di nuyu sëñ Xaadim Mbàkke mi ma àndat di ko ziyaara bu baax moom sëñ Saalim sëñ Fàllu moom it dikk ngir jataay bi rek tabarkalla kon day mel ni xam naa ne guddi na te bët a ngi bëgg a set li ci des bareetut wax buñ demee ba daanaka 5 heures 4 heures 23 minutes
day mel ni bariwut te daa mel ni gis naa ñu bindoon imaam yaa ko yor yaa yoroon laaj yi wala kan gis naa ñu yoroon ay laaj yoo xam ne dañ ne woon duñ ko bëgg a def waaw kon day mel ni dañuy nuyoo rek def benn muxaddima bu gàtt daal di wax laaj yi daanaka buñ ko tontoo liñ ci bëgg danañ ko ci mën a am ndax mën naa wéer liñ bëgg lépp yaakaar naa ne waxtaan wi mën naa bañ a génn fanweeri minute ak yooyu ndax ni waxtu wi demee la kon jamono bi yaakaar naa ne su fekkee daaw ñëwoon nañ fi daa tolloon jamono bu ñu doon waxtaane waaye fi dëkk bi toll woon la tey nag mel na ni loola tege woon lépp teggeeku na waaye rek am ci loo xam ne léeg-léeg faw nu di ko waxtaane comme nañu waxoon daaw maanaam doomu aadama li imaam wax léegi rek bi muy ubbi nit du nax boppam te ak dund daa bari lu ca xajut bi muy wax man dama jàpp ne sax man la doon wax ndax dund moom boo ca génnee juróom fukki at ci juróom-ñaar fukki at daanaka day daal di mel ni lu mu gàtt lu mu gudd rek gàtt na la ca des nag am ngont nga ko war a def mu te góorgóorlu ca ngont ma bu baax a baax a baax fii jamono toll nag nga xam ne li nu boole ak yàlla mi nu sàkk boole ñu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ñu ak sëñ Tuubaa mii man di dama gisut ci àdduna lu ko dàq maanaam lu dàq yett yooyu man laa gisut ci àdduna yàlla lu dàq yàlla gisuma ko ci ab jullit boo xam ne am nga tuuti ci xol buy nay sa diggante ak sa borom nit ku bëgg lu baax bëgg am ngërëm te ngërëm li koy joxe mooy ginnaaw ak coono ngërëm deesu ko amee ci ab noflaay bu fekkee ne dangay xool tey ñi fi njëkkoon ci lislaam àndoon ak kan ak ki gën ci nit ñi muy sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa jël teg ko ci kanamam di ko liggéeyal kon liggéey booba mel na ni liggéey ba du jeex ndax moom xaadimu rasul la tudd biñ demee ba junni at ñëw digganteem ak kooka nekkoon Muhammad ibn Abdullahi ca Makkatal Mukarram kii dikk di xaadimu rasul feeñ fii ci Afrique doon yor der bu ñuul ba noppi nag wala bëti ko ne wax xaadimu rasul la xam ne loolu moom suñu borom moo ko tuddee ndax tuddeewoo ko boppam te samayte ni xat an bi abdikal xadim loolu kon Sëñ Tuubaa moom yàlla moo ko tuddee sëñ xaadimu rasul mu ñëw nag di ko liggéeyal wax ne liggéey bi ma koy liggéeyal day sax dàkk ba faw kon day mel ni nun ñi nga xam ne nag loolu li nu boole ak moom mooy yàlla moo dogal nu bokk ci aw nitam tombeek jamono joo xam ne kenn xamul dafa ñuul kenn xamul dafa weex kenn xamul dafa lan ñun rek ñoo war a góorgóorlu nag su ko defee kon soññante bi nuy def ci suñ biir lu am solo la ñu sax ci lam saxoon rek muy aqdimu ila duxul janna daarul xaraar wal munaa wal minna mooy li ñuy def nañ ko def sax dàkk di ko liggéeyal liggéey boobu it mbir mu ne dafa am lu mu tege nit lépp lu mu nekk daa war a góorgóorlu ba sellal ko sellal nit mën ngaa doon ab jullit doon ab murit di ko doxee di ko waxe te du fekk na ko sunu borom bëggee wala na ko Sëñ Tuubaa bëggee du ko fekk kon len lu ci ne loo ne nag xam ko dafa baax ndax loo xam da nga ci yomba jariñu Sëñ Tuubaa daan wax ne bu leen di miin ndax soo miinee dara bu yàggee da nga koy daal di yàpp mbaa nga xeeb ko te lépp loo yàpp mbaa nga xeeb ko njariñ dootu ca feeñ moo tax miin baaxut sooy na nga jàppee woon rek nang ni ko ni jàppe bés bu set boo xëyee rek doonal ab jullit loolu muy wax naan fal tashhadu li anni mu'min abadan wa muslim muhsinun ma hasbi allah na ngeen ma seereel yéen nit yi jamono ne man ab jullit laa yéen jamono na ngeen ma seereel ne man ab jullit laa waaye yemuma ci waaye jullit buy jëfandikoo lam xam laa waaye yemuma ci loolu dolli naa ci jullit buy rafetal te loolu mooy liimaan lislaam lihsaan waaw
loolu mooy liimaan lislaam lihsaan mooy ñett yooyu. la mu waxoon sëñ Omar Gelongal way juru sëñ Cerno Gelongal ne ko fekk da ko woolu mu dikk mooy bi muy waaj a dem bëri na mag ñoo xam ne tàggu na li wax na ak ñoom am na ñu ci xam ne loolu la am na ñoo xam ne xamuñ ko ci. mu ne ko Omar mu ne ko Mbàkke mu ne ko man de damay bëgg a tukki mu daan ne ko jékki fi di fi génnati réew mi de mooy yëngal réew mi. mu daan ne ko déedéet du demee noonu di mu ne ko nu muy demee mu ne ko dama leen di bàyyi tënk ci liimaan ak lislaam ak lihsaan daal di waxtaan ak moom ca la ko waxee ne ko Omar mu ne ko Mbàkke mu ne ko ana sama jullikaay ba ca mirin mu ne ko Mbàkke ma ko mu daal di koy jox dara ne ko soo demee nag moo ko fa suulal daal ne ko Omar fu ma def ab jullikaay koo ko xamoon sax fata doo fa jóg. loolu moom ci jamono yi muy bëgg a génn la sëñ Omar bi mu ñëwee diir bu gàtt rek la ci teg ñu ne ko sëñ bi ñëw na Touba loola sëñ bi moo ko doon def ñëw na kër sëñ Balla Coro ak loo xam ne dafa ñëw ci ñëw ca guddi yàlla dogal du gisu ko mu wàññeeku waat ba mu demee ba ci bëccëg bi mu waaxuwaat demaat fa nga xam ne bi mu ko séenee moom muy ñëw yooyu ñu doon def di ko dàqe yooyu daf ko boole laxas ko bipp ko mu daanu mu di ko wàcce far sëñ bi defee ndag koy lal mu toog ci ko loolu noonu la mag ñi de woon seen diggante ak sëñ Tuubaa maanaam li ñu yàgg ak moom yabuñ ko miinuñ ko bés bu set buñ ko gisee day gën a tumuranke ci ñoom dañ koy gën a waggar ñun nag loolu mooy suñ jafe-jafe jamono bii ñu nekk maanaam ñun suñ jafe-jafe lépp dafa maanaam lépp daal est banal xasida soog sëriñ bi Touba xam nga buñ demee ba nit ko dëkk murid di ko wax nañ génn Touba ak nañ tuxu Touba ak nañ bàyyi soo génnee Touba ak soo tuxu Touba koo koy def soo génnee fuñ la mënta aare tumuranke faatu de torox dugg sawar képp amul leneen képp bi sëñ Touba ko woon ginnaaw naan da ngay dem fenn foo jëm man de damaa xamul lu xew man de damaa jàpp ne suñu doon dóor di ñu watat di ñu dul diru ci sawara yi dañ naan sëñ Touba jaral noonu lañu war a wax sëñ Touba jaral naanu waaye fi mu ne xool ko ci ku mag ku baax kuñ daan wax Abu Sër al-Xifaari yi yàlla dafa dogal bi yonent bi di xare Tabuk sëñ Fallu yow daanu nga di sa jël bi yow de del daanu nag yow dégg nga bi yonent bi dem Tabuk waaye moom kat daa mel ni waaye duma wax dara de la sëñ Saali waxoon laa lay wax maanaam liggéeyal sëñ Tuubaa duma ci yërëm kenn ndax pay ga laa xam waaye sëñ Tuubaa dana la fay insha allah Abu Sar al-Xifaar yi ñu bari dañ ko xam ku baax la maanaam tey bu doon jamono yi léegi dañ naan ay sëñ Mbàkke bu sëñ dem Abdourahmane Lo moom dafa nekk fee ci Damas dem ba mu yàgg am kuñ fa teg ku mu wuteet ci xalaat laa la wax de yaa ayyuhal laziina aamanu inna kasiiran mina al-ahbaari wa ruhbaan la ya'kuluuna amwaala naas bil baatil yàlla dafa wax ci alxuraan ne yéen nit ñi jullit ñi la ko la wax mu ne ñun jullit ñi la aaye ji jëm si ci ñun am ñu fa nekk di ko déedéet waxul ñun ci ñim jublu mooy maani i sakkaat mooy jamono léegi ji mooy ñi bañ ne Tuubaa war ma ji du am noonu laa leen ko mën a misaale ngeen dégg ko ñi bañ ne war ma ji du am naan lu tax Baay Faal ñu den fi teg ñuy sonal nit ñi lu tax ñuy dóor nit ñi lu tax nangam kee Abu Sër ne man di yonent bi moo wax ma dégg ci sama nopp laaye ji ci ñun ñi la dal ñi ci gën a doy waar nag mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy dàq ko yoonu yàlla maanaam fexe ba lii du am li baax soo demee bu bëgguloo mu am sëñ bi foo jëm yàlla dogal mu juuyoo ak gouverneur bañ fa sampoon ba mu jàpp ne dafa nar a indi ay wax mu ñibbisi booba Sidna Ousmane moo doon xalifa déglu leen ko bu baax Sidna Ousmane ibnu Affan denc na ñaari doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na xalifatu yonent yàlla Muhammad ñetteelu xalifa xam kon dara gën koo rëy ci lislaam bi mu jógee foofu ñëw Madinatu Munawwar dikk ci Ousmane lan la ko Ousmane wax ñaari kuréel ñoo am ci lislaam yu garaaw yoo xam ne bés bu set dama koy faral di junj mais nit ñi léeg-léeg duñ def attention ci yi xew gis nga kuréel bi ñuy wax chia ak sunnit affaire politique rek moo leen boole
soo doon xool da nga naan kenn gënu ci sa morom ci jamono bi léegi ji jamono waxuma mag ña waaye jamono léegi ji lañ ko mën a misaal ndax lu tax mooy tey lu boni boo demee ci Cheikh yi ñi ngi sàmm lislaam ñi ngi tuddoo lislaam buñ demee Nations Unies kenn ñi mu wut a teg ci seen taabal sàngara dëkkub arab bu mu mën a doon nag laa wax bu mu mën a doon lépp lu ñuy defal français yi di ko defal pays occidental yi dañ leen koy defal ci seen taabal kon ñooñu buñ yabee lislaam ci ñoom la ñii buñ fi wegee lislaam ci ñoom la kon léegi soo bëggee ne ñee duñuy jullit day xaw a doy waar léegi nag foofu am ab xëccoo ci ñoom ñii dañoo bëgg Ousseynou ak famille yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne jeex na ñee nag daal di jàpp waa jii may wax nii nga xam ne moo werante woon ak Abu Sir al-Xifaari yi nga xam ne ku yàgg yonent bi bi ñuy dem Tabuk dégg ngeen sëñ Sàmbay di ko nettali dégg ngeen sëñ Sàmbay di nett naan kun fayakoon bi muy nettali ne sëñ Tuubaa mën naa am kun fayakoon ki mu joxeen misaal mooy kii may nettali daan ne kun fayakoon ci nit rek lay am kun fayakoon ñi jàpp ne kun fayakoon da ngay dem ba ci yàlla déedéet yàlla moo ko moom te da koy joxe léegi ñim koy jox ku ci gën a yeey sëriñ Tuubaa amut ñi jàpp ne it ca jamono yonent ba rek la mën a am yàlla mënatu ko rek dañuy jàpp ne kon yàlla daa màggat wala mënoon démb mënu ko tey la sëñ Mbàkke bu su waxoon rek moo fi nekk keroog ba mu ñu denc kenn ci njaboot gi ku baax ñu ñëw Tuubaa mu ne nañ dem Gede ma sañ ci fa ay armeel sëñ Tuubaa mënut fii ci Tuubaa tële Gede sëñ Tuubaa mënut fii ci Tuubaa tële Gede sëñ Mahmadan Si fële ca Kura ca Saalum am na ñu ko xam mën na am ñu baax lañu waa ko sëñ Malick Basin day jàngale alxuraan di liggéey boole liggéeyal sëñ Tuubaa bay dunde jàng alxuraan tabax jumaam ci ab dëkkam ba ñu bëgg a faatu mu ne waa këram na ngeen ma denc fii su ma faatu su fekkee sëñ Tuubaa mi ma doon liggéeyal fii ci Saalum bala maa mën a defal dama ko fekk Tuubaa kon jërutoon ma koy liggéeyal xol yooyu mag ñun nag fi nii ni ku ci kii woon tey da ngay jàpp ne Ndakaaru boo fi fanaanee sax bootu ana Malick Ndiaye lant noor mi ngi fii ci armée yi tëdd ku jàpp ne diggante ba sëñ Tuubaa am na diggante xamoo lu xew suuf yow yaay gis ne am na diggante mais xoolal sa xel li may wax yaa ngi takk màkka di xool ci sam xel di ko gis sa bët pourtant sa roo ko ëpp doole parce que xel roo ci xel ci roo lay dund kon may yàlla ak nituk yàlla loolu yëpp dañ ko talañal dégg ngeen sëñ Tuubaa def tawali illaahi bu'da sayri dégg ngeen mu di ko wax loolu mooy tayu sayr mooy li ñu waroon a tawi ñu talañal la ko ba mu gaaw léegi nag suñ jamono bi léegi bi nga xam ne ñun suñ dox dafa waroon a gaaw xasida yi dafa jàppandi ñu ngi koy bind rafet na njàng mi jànkati xasida yaa ngi da ngay toog di déglu mu neex bëgg a dee mu lay yéegee ci sa borom càgganteeg àdduna ak xew-xewi àdduna ak bëgg koomu àdduna tax mu nekk kiiraay ci yow ñun ñu waroon doon ay ndaw yoo xam ne dañoo waroon taxaw foofu gis nit ñu bokk benn langage bu ñuy waxe bokk benn pas-pas bokk benn engagement waaye fi ne kenn ku ci nekk da nga wéet ci sa bopp am sam sëñ Tuubaa am sag murituk bopp léegi nag suñ jàkkaarloo wala ñu suñ daje ci géew yi tàmpaloo kenn xamut murit gàngañ te pourtant murit gi dañ koo bind de kii ne la murit kenn du ko bind kenn la murit wala luñ bindul amut sëñ Tuubaa lim bëgg da koo bind yaxal ko ci soo demee tey Masaalikul Jinaan lu mu doon ak murit la xoqal bu kaaw lu mu doon ak murit la xoqal bu kaaw ak murit gu ñor xomm gu set wecc la ci sëñ Tuubaa def jàngale ko ci uur bi mu njëkk a tërbiya ñi sëñ Mbàkke bu su doon wax naan ñim njëkk a tërbiya de ànd na ak ñoom marala leen ak yàlla wane leen jëmmam waaye am na ñooñ ginnaaw gi dikk nañ fi ak xetam wala jëmmam sax seenuñ ko misaal la wax sëñ Daam Abdourahmane Lo am na ko mu bindal jàngal ba mu bind kaamil mu ñëw di ko jébbali sëñ Tuubaa mu ne ko soo demee na nga jébbale kaamil bi te la fa ne muy maanaam yu neex yaag mbàjj yaag yi fa ne rek yu neex yooyu yu neexee mu ne ko loola mu ne ko bul ci teg sa bët man nag danaa la wax tey daan ne ko man nag danaa la wax xam nga lu ma boole ak pays bi mu ne ko déedéet mu ne ko bëgg buur di boroom moo ma bàyyi fi sëñ Tuubaa xool jooju wax ju rëy maanaam ki nga xam ne moom mooy buur bi nay boroom yëf yi nay boroomam nañ ko jox mu moom
Sëñ Muntaxa mii day borom yëf yi nañ ko ko jox. yàlla ko jox Sëñ Tuubaa jox ko waa léegi nun kan lañ war a mën a xoole Sëñ Tuubaa kon su joxañoon ab bant sax man damaa jàpp ne bant bi lañ man de fii laa toogoon daaw ne la man ku sëñ bi wax man aw ma kàttu ku ma xam ne moom la sëñ bi faral moom laa faral man loolu rek laa waxoon daaw fii te loolu laa gëm ak taalibe doone man kat sëñ bi dama koo jox àllaaxira mi àdduna bokk ci déedéet ba nga koy jébbal da ngaa wax ne jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira nga wax jaayante àddina ak àllaaxira ña jaayante woon ca bayatul aqaba lan lañ jaayante woon yonent bi suñuy doom ak suñuy rak ak suñ lépp lu am jaaye nañ ko jëndee sa bakkan annabi awla bil mu'minina min anfusihim yàlla ko wax maanaam nit ki bu fekk gënalu la sa bakkan xamagoo li nga yor Sëñ Abdou Lahad firiloon nu ko neñu yéen ak saxaaba yi yéen a bokk yam képp li leen wutale mooy ñee dañ leen laaj bakkan ci saase daan ne ñun ñii nag laaj ñu bakkan alal ji ngay joxe képp ngay xalaat fu muy dugg sëñ bi mas ngeen a gis ci àdduna benn sëriñ boo xam ne dafa falu diir bu gàtt mu ne nañ ma defaral ab université laa la wax de ci lépp université da ngaa defe ne xaalis a koy defar wala ak njàmbaar a koy defar déedéet Sëriñ Tuubaa mooy def lu ko nit bëggal rawatina ki toog ab jataayam sunu borom def na ko bu yàgg ci kun fayakoon fi mu nekk nii maanaam xool ci bëti àdduna dafa jeex xool ci bëtu xel ak xol moo jot nit da ngay jël sam xel ak sa xol jàkku Sëñ Tuubaa la maam Cheikh Rafal doon wax naan ba damaa dëpp sama yaari bët Sëñ Tuubaa ba ma ko dëppee ba tey moo tax samay bët neexatul ndax lumière la ma daan xoolee dafa dem mooy bi sëñ bi demee ñu di ko wax mu ne waaw kay lii mën a am ndax man jant bi ma doon xoolee gis naa ne lëndëm na ndax sama yaari bëti xol yi dama ko jatt Sëñ Tuubaa rek laa ko jatt kon àdduna soo xoolul Sëñ Tuubaa léegi lan ngay bëggati ab murid saadix murid mën naa am waaye murid saadix mooy ku dëggal ci sa engagement dëggal ci sa lépp Tuubaa gi nañ ko waggaral Sëñ Tuubaa nañ jàppale Sëñ Tuubaa ci lépp lu mu am xasaayid yi nañ koy jàppale Sëñ Tuubaa nañ ko koy gën a sellalal sun melo yi nañ ciy gën a góorgóorlu bu baax a baax di ko gën a fonk ba ku nu gis fuñ mën a wàlli daan ku nu gis boobu ñu xeeb ñun kat jàpp naa ne na saaba yi meloon rek Sëñ Muntaxa mii da koy wax dem bay wax ne sax maanaam day mel ni taalibe yi seen nawle moo war a nekk malaayka yi pas-pas la boo xam ne maanaam ni mu ko waxee sax boo ko xamewul da ngay jàpp ne kii li muy wax da koo xamut waaye fekk na fa mu nekk la nekkut waaye lim nu bëggal dafa kawe ba wane ne ñooñu ñooy suñu nawle te ñooñu dañuy jaamu yàlla guddi ak bëccëg duñ mooy suñu borom tënku ci ndigal loolu rek la fi ne boo demee ba fi nekk ñoom tamit loolu rek nga fay fekk loo fay fekk fi ne boo demoon tey asamaan boobu asamaan képp nga fay fekk demal juróom-ñaari asamaan demal junni asamaan demal téeméeri asamaan demal milliards yi asamaan asamaan képp la boo bëggoon a gis suñu borom da nga dox ba sa jëmm ji maanaam boo yoroon plateau suuf di dox plate bi ngelaw li di wal plate bi jeex takk ba dara du ci nekk gis nga boo bëggoon ne da nga gis yàlla jëxëran sa jëmm ji ñu def ko xott ngay naaw da nga dem ba sa jëmm ji sa cër yi di lekku di effacé wu ba des yaxi kese ngay naaw muy jeex di jeex ba jeex takk te doo gis sa borom yàlla du matière bu ni gis rab bi taxaw rek jombal nit mu taxaw fee di waxtu ñu bari duñ ko teg bët day soppi ko dukki fekk la ci sa biirum néeg ngay yuuxoo ko def yëf yàlla sàkk ñu mel noonu bidiw bu ci fàq daw bu melaxee da ngay tiit bu jant bi génnee doo mën a xool jant bi nga naan damay gis yàlla ab xolay gis yàlla xol bi gis yàlla mooy gis Sëñ Tuubaa te nag yoon woowa lañu Sëñ Tuubaa defaral moo tax fi mu nekk nii fagaru ak góorgóorlu ak takku rek ndax àdduna dafa ñoo soxla lool àdduna dafa neex fi mu ne ak ñàkk ak ay bañ ki loolu moom taalibe bépp dox di ko xool xamoo Sëñ Tuubaa yaakaar naa ne koo xam ne da nga ne damaa liggéeyal sama borom bi may liggéeyal yàlla àdduna dafa dikk ne daal di nekk sama kanam borom taalibe yi yow mi nga xam ne kay sa taaw yu baax yi sa soxna yi sa mbooloom bari mi sa nangam ca fëli fa mu doon waaje ca Jolof pour dem géej nee na ma wan ginnaaw àdduna mu dellu seeti di ma wan taaram beeg di ma fàttali di ma wanaat ko ginnaaw
maanaam bi mu bëgg a dem pas-pas bu dëgër bi mu am ba nga xam ne bu xalaatam demee ci ay njaboot ak ay doom ak ay wassan ko sànni fële jàpp sunu borom rek. te booba kenn gënulewu ko kër kenn ëppale koy taalibe su waxee ñëpp di daw dégg ngeen sëñ wayjur sëñ am satu jaxate sëñ mat as sa jaxate bi mu ñëwee Daaru Salaam gii fekk fi sëñ Tuubaa bañ demee bay bëgg a julli der bi rek ñuy njëkkante ngir lal ko sëñ bi daan ne tekk taxaw daan ne def leen ndànk danaa ko masal lal foo xam ne fii dana fa yàgg lool te kenn du ma fekk. bokk na ci yin wax ne tax nañu xam ne sëñ Tuubaa dana dem ci dana tumaranke. beneen bi ci mooy keroog bi muy jaale si sëñ Bousso bi toog mag yëpp ñëw fekk ko fa ca néeg ba mu jógee ca armeel ya ñëw ca néeg ba toog daan ne sama digg ak tubaab bi daa àgg foo xam ne saabu bu rëy ak guppkat bu xereñ moo ko mën a setal tuuma yi ko tuuma la doon wax ndeysaan. bi mu génnee la mag ñi ne Moodu Mbàkke sëñ bii de dana daje ak tubaab bi ñenn ñi di ko yërëm ñenn ñi naan dafa xamul waaye tubaab bi mëtt dugg nangam ak ki nangam waaye boobu maanaam ni jant soree suuf noonu la sëñ Tuubaa sore woon nit ñi. moo tax xamle gi ko maam Cheikh Ibrahima Fall xamle soo gisee mu nekk xamle gu yéeme mooy yàlla bu sampee ab sampam dafa bëgg ko xamle gi Sidna Abubakar xamle yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man de luñ wax ne moo ko wax su ko waxee ci gémmiñam ma dëggal ko ñu ne ko yow da ngay dëggal koo xam ne nee na dem na asamaan gis na keneen ji ne yàlla mu ne su dee moo ko wax dëgg la ca la Saadix jóge ba tey mu wàll ñu ne murid Saadix Abubakar Sadiq. kon nag jamono su dikkee bëgg laa weddiloo wala mu bëgg laa wanloo ginnaaw loola nga waxoon wala engagement lànkal man de gisuma genn kilifa ci àdduna gu nit war a topp wala nga xeemim ko bëgg a wan ginnaaw sëñ Tuubaa mii. koo gis ñun la diw sàngame sëñ Xaadim mii de sëñ Fallu jur baayam su ma ko romboon mu nekk ci lu ko nekk du tee danaa ko jox wor may xam ne mbokkam sëñ Tuubaa la. waaye nag daal di bëgg a wax ne waaw nii la yëf yi mel gis naa ñuy wax ay vidéo yoo xam ne fi ne da ngay dem ba gis nga sëñ bi leer loolu nañu de nee na bu leen jaamuy xërëm jëm doon wax bu ngeen demee ba gis kii nekkul ci leen war a nekk nga wëlbati ku topp ci koom lu mu la wax nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko yéen a ngi jaamu xërëm santaane wut loolu waaye bu xamee boppam jaar ca yoon wa foo ko fekk jox ko cër booba. daa am nag benn uur bu am Tuubaa boo xam ne bii fi ne ña nga xam ne yàlla dafa dogaloon seeni maam ànd ak sëñ Tuubaa ak njabootu sëñ Tuubaa gi teraanga yi lii nuru teraanga yi àdduna ji leen yàlla defal ak worma ji lañ bëgg ne xiit ni loolu day dañ waaw ñëpp nañ yem loolu dafa fu am demal Arabie Saoudite ñee ñu fay wax tey jii roi Mohammed Ben Salman be ak doomam ji tey war na doomi bàyyam si sax ba jël la fa ne demal tey ji ana Asan Nasrallah xoolal niñ ko reye ana gis nga lu gën a jub te gën a sell te gën a wóor te gën a baax ak murit man de boo koy wër ci jamono doo gis du ma ne amut de waaye ba nit wan ma ko murit gii bu fekkoon nit a ko ràbb ba na gën tas na bu yàgg bu doonam nekku ne soqi nga sa wàll jëme fenn waaye ki ko ràbb àdduna da ko taxutoon a xëy taxu ko woon a gont ndigal sunu borom la amoon lu wér di liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon gànjaru nit ku ñuul nekk fii tey jëmb la yor der bu ñuul waaye jommal naar yépp nag Sëñ Tuubaa moo tax mooy nit ku ñuul ki njëkk am taalibe nit ku weex damay wax ni sëriñ si dëkk Sénégal yépp fi mu ne ku ci am taalibeeb naar sante ko Sëñ Tuubaa riwaaya taarix moom sëllu woon loolu li ñu xamoon ca ñoom lañ daan jëlee wér lu moo tax Banu Daymaan mosuñoo jébbalu ci kenn ker ba mu ne demee gànnaar wan leen matam ga jaamu yàlla ga mu dàq leen lu ko arab dàq leen a way su way bi mu fa njëkk génne xasida googu yaqini ilal jannati ma laysa yuhmadu ñenn ñi ne mi ngi koy fii Tuubaa waaye da ngay gis ne bu dee gàmm ga ci bis bu njëkk ba muy gàmm gi ko njëkk fekk gànnaar ba tey mën naa nekk yaqini ilal jannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana sara ahmadu xasida googu bi mu ko woyee ba ci biir boo liiree xasida gi xeetu waxin wi mu fa ca def damaa toog benn bés mu yàgg ma ne sëñ boobu waaw xasida yi Sëñ Tuubaa way ban moo la ci gën a neex ci arabiyatu bi maanaam
mu ne ma midaadi wa aqlaami mu ne ma midaadi sëñ bi da cee làkk ba dugg boîte vocale maanaam wax na ci waaye boo demee tey ci muxaddamatul amdah rab ni mu ko rabbee arab musu koo def ci àdduna arab musu koo rabbee noonu ci àdduna musut am rabb jël way wi dem lettre ba mujj nga jël ko njëkki ko ci bii kenn musu koo gis def ko na par fukki bunt ak ñaar par fukki bunt ak ñaar mu mel ni ku jëlu sor soo defee lu weex li fukki sor ak ñaar daal di joo jël jaxase ko mais sëñ Tuubaa mii bu ko sin waay yoroon tey màggalu Tuubaa ku fi dikk da nga fay xaalis bu bari màggalu Tuubaa kon ku fi dikk da nga fay xaalis bu bari xasida yi kon danañ ko def noo xam ne nii wallahi alazim képp ku ñu jàngkatu xasida nga yàgg artistes yi yéen a yem barki dem laa ko man lan moo tax jàngkat yi duñ essayer di def ay son yoo xam ne dañ koy au niveau international day dem gis ngeen waa ji doon def salaatu ala nabi bu neex boobu ñëpp di ko dégg salaatu ala nabi rek la pourtant mi ngi ci xasida yi ne gànn lu tax yéen du ngeen lu tax ngeen jàpp ne rek liñ def dañ ko war di consommer fii rek di consommer fii te Sëñ Tuubaa waxoon ne barakat yi waasi'atun wa baaqiya baqa amul kin sil hibatin safiya sama barke yaatu na daj na fépp ci àdduna lan moo tax doo essayer rek jël benn xasida jàng ko njàng moo xam ne ni ñuy jàngee alxuraan yi ngeen di ko jël di ko enregistré di ko déglu noonu lay mel xooleen waa jooju genre kii la éthiopien la wala soudanais la xam ne boo ko déglu da nga xam ne kii xaal pulaar yii ñu def ñun la gën a mais xool kaamil bi mu jàng fu ne lay wër ci àdduna bi lan moo tax yéen fi ne parewu leen pour loolu nag Sëñ Tuubaa dikk di leen daggal buum yéen a koy daggal seen bopp nga xam ne da ngeen dem ba fi ne tey naari dañ naan mais ñii ñan fan lañ dëkk wala ñii ñooy ñaan waaye ñun dañuy bëgg rek toujours même mélodie même façon même nangam rek ñu toog ci man de gis naa leen fu gën a kawe foofu man daal gis naa leen fu gën a kawe xoolal tey muxaddamatul xidma laa wax ba ñu wesar ko ko jëloon tey salaatu ala nabi yooyu nga di ko ràbbale boole ko way boole ko ñaan ak ci Sëñ Tuubaa di def yu neex yooyu man nga cee def son boo xam ne wallahi alazim buñ demee bay def ay cérémonie ci réewu naar yi dañ koy jël di ko teg parce que voilà baat la bu neex ndax yow am nga préparé nañ la ko pare te liñ la bindal lu ko arab bi lu ko dàq ci àdduna amul te ñoom dañ ko soxla léegi nag kon yooyu yépp di ay njariñ yu ñu Sëñ Tuubaa defal te loolu moo téye yoon wi bul jàpp ne kenn ko téye fi ne koo ci jàpp ne mooy yoon wi bés buñ ne guddi na mbaa naaj na ñu ne tey lañ ko ñaanal ka fi toog balaa yàgg ñu fàtte kee Sëriñ Tuubaa képp waaye lii fi nekk du yàqu mukk ci àdduna dem leen ci li maahin basirin boo ko yëree Sëñ Tuubaa wax na fa ne bi may liggéey sama liggéey bi yàlla dafa ne ma ci sa coono bii nga sonn moo tax say njaboot dee ci xiif sax duñ ko def loolu defal naa la barke bi sëñ bi loolu ku lay garanti bu garanti loolu mel noonu te loolee ca la waxee ne liggéeyal naa sama borom ba lépp suñu borom teg ko ci sama loxo xam naa bu liggéey sax day giddul dama bëgg na ubbi rek nuyoo ñu dugg ci laaj rek daanaka mën na waxtaan waaw bismillah sëñ wallaay waa jërëjëf sëñ Xaadim ci waxtaan am solo wi yàlla suñu borom gën la fee yàggal gën a wéral cër yi fi amoon toll ak nag juróom-ñaari laaj mbokki teel bi dajale ko fii benn bu njëkk bi mooy laaj li murid di def muy nuyoo di fóon sa loxo lan moo def àtteem lay laaj ma hukmu taqbil yadi di tabarruk jërëjëf kiy laaj boobu ci maanaam jàpp loxo nit fóon ko ngir tabarruk soo duggee ci atteb dara day delluwaat am ay cëslaay yu wér day am yooyu nag daana am te yonent bi lu ca wax wala saxaabatul kiram ñu def ko duñ ko wax loolu day nekk loo xam ne lu jaayis la lu dagat la léegi nag nga ne lan la ci nit ki di ko def lan la ci jublu mooy da koy def ngir barkeelu ci nit ki ndax barkeelu dagan na wala daganut ak kay dagan na c'est un jaayis la lu dagan la nit des na barkeelu ci moom comme ni ñu barkeeloo ci kaabatul musharrafa gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ñu gas nit
ab bàmmeelam ni mu tëdd ci bàmmeel bi su fekkoon du am benn jariñ boo xam ne dana ko jariñ ci barkeem kon du ko def na ko Fatimatu bintu Asad gis na nit mu jël am mbubbam jox ko kenn kooko jël mbubb ma fexe ba jël mbubb ma dem tawasul ci mbubb mi ñaan yàlla gumbala woon sunu borom xoolal ay bëtam mu xool kooku ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la kon nit ki nga nuyu su fekkee ne ni ko sëñ Sonia bu waxee soo ko defalut soo ko sujjootalut mu mer wala mbaa mu gis boppam kon bul ko defal ko dagal su fekkee ne yow gis nga ni kii di nit ku baax la nit it dafa am rawxaan bu nekk ci moom muy nóoru liimaan bi sunu borom def ci biir jaam nit li muy gëne nitam mooy loolu mu doon ab jullit di nit ku baax nga jël ko fon loxoom dara nekku ci ñu xam ne it bu fekkoon ne lu xaraam la sëñ Tuubaa du nangu ko fon ab loxoom mu ko ci àdduna ndax ku dégg feq la sëñ Tuubaa te rafet nu mu ko déggee soo demee ci Ibrahima ma jóge woon Baxdaad ba mu koy laaj ci wàllu tux gënnu poon tontu bu rafet ba mu ko ci tontu woon yu sew-sewaan yi sax nangu ko lënt yi sax nangu ko kon loola li tax nag ñu delloo ko ci foofu tey boo demoon ci Arabie Saoudite buur yee dañuy nuyu di fóon seen loxo su dee si mii yaakaar naa sax mën naa am def naa ko sama page Facebook ku ca dem di nga ko gis loolu laa ci jublu woon xaw moo ne sax danañ toog jotaay bi waaye damaa gis mu nuyu koo xam ne foofa la nekkoon bokkoon ci ñi daan jàng alxuraan bokk ci nit ñu baax ñi mu ñëw nuyu ko fóon loxoom kooku bu fekkoon ne bu ko defee tey jii dañ ko sib wala ñu xaraamal ko kon moom ci boppam mën nañ dem ba génne ko ca imaama ga mi def waaye mën nañ dem ba atte ko sax daan ko daan yu métti métti ndax ñoom dañoo xaw a sewer ci seen atte kon loolu dara nekku ci firiwut na mit sujjóot lañ ko waxee ndax sujjóot li ñu waaye sujjóot mooy sëppi loxo ak ay oom ak kii sujjóotal yàlla ci suuf ba yàlla digle woon bii nag fóon loxo la tudd rek maanaam ñenn ñi naan wormaal nit rek nga ci jublu ak barkeelu ci nit ki te loolu yonent bi dafa nangu ab jullit bu baax dañ koy wormaal àgg na ci sax ba naan fekk ku yàlla koo war a wormaal maanaam ak ndoom aadama jàpp la ba tax nga bëgg ko wan ne ko bëgg ko doyadal teg ko fee daal di fekk ku ko matewut nga defal ko loolu ak réer la ak ñàkk xam lislaam la moo tax bëgguñu ki yàlla jiital ci kanam mbooloo mi wala ñu fal la cërëb lislaam tax ku mel ni yéen tey jàngkat xasida wala ñu ne ab imam wala ñu ne ustaas wala nangam maanaam muy wàcce boppam wàcce goo xam ne gii ku ko gisati dootul tegati loola foofa ca kaw xaw nga xam ngeen li ma bëgg a waxam déet du ak rëy waaye maanaam nit ki buñ ne diw mooy ustaas wala diw mooy imam war ngaa yor orma jooja xëy ba booba ak waxaar booba maanaam na nga ko yor defoo ko ngir yow sa bopp rëy nag yonte wax nañu mooy koo xam ne kii fu mu fekk ni da koy xeeb ak koo xam ne day bëgg saa bu ne ñu di ko teg ci kaw ak koo xam ne boo ko tegul ci kaw mu mer loolu mooy rëy dëgg-dëgg waaye bokkut ak sol lu rafet bokkut ak set bokkut ak fonk sa bopp loola is la al issa te yaakaar naa loolu lillahi wa rasuli wa lil mu'minin ñoo ko moom yàlla ni mu teddee tedd ngay sunu borom tedd ngay boppam la mais doomu aadama ak yaarameem daf ko war a fonk moo tax fi ne léeg-léeg nga gis nit ñëw nuyu ko jox ko sant Sëñ Xaadim mii naan ko Mbàkke mu naan laa Jóob la rek wala Njaay la rek ma ne ko déedéet yow bu ne laa Mbàkke dalaa bëgg a wax ne rek nit ku baax nga waaye da ngay gis ku ñu ko xam nga naan ah nangam rek la kay wala ku nuyu nit dem fekk ku mel ni Sëñ Fallu nga nuyu ko su jootul ko naan ah waa kii sant Njaay rek wala kii sant Jóob rek xam nga dara ndax aw sant indiwu foon Sëñ Tuubaa mus sa wax ne nañ ma foog ngir sama sant daa sant noonu ku gis ku sant Mbàkke teg ko foofa ngir Sëñ Tuubaa mas naa ko wax bu yàgg ma naan koo xam ne ci aw santam rek la jël jox la foo dem ñu fajal la ci sa aajo waratoo nelaw yow ku sant Mbàkke wallahi waratuta nelaw waratuta noppal boo gisee nag yenn taalibe di mer mooy ñu ne la doomi ko sant Mbàkke nga pare nga bokk fenn fi la taalibe seexlu di ko daw ko néew yow nga di ko def loola ak ñàkk xam rek la ak wéy sa bakkan képp la waaye du lu la Sëñ Tuubaa digal
ndax musu koo nangu. njëkkanteeg waxtu rek waaw ñaareelu laaj bi bayit bii laaj almi yahdil asfiya an nuxaba xaqaqa lillahu raja lam axiba almi yahdil asfiya an nuxaba xaqaqa lillahu raja lam axiba bayit la boo xam ne daa bokk daa fan la ko jële ci xasida yi almi yahdil asfiya an nuxaba xaqaqa lillahu raja lam axiba waaw maanaam da ngay lan mooy al asfiyau an nuxaba al asfiyau mooy ñi nga xam ne dañoo sell ñi nga xam ne dañoo sell lool dañ leen a tànn ñu nekk kuréel yonent bi daana junj ñu mel nii bay wax ne bu yowmal xiyaamee sunu borom dañ leen sampal ay minbari leer minbar yàlla dañ leen yun sabu lahu manabir min noor daan ne képp nag ku mën a doon danga leen ñee daan ne laysoo bi anbiya wala awliya waaye nag su yowmal xiyaamee dañ leen sampal ay manabir min noor nit ñi di xool di leen ñee di leen defi ñu ne ko ñan lañ ndax ci saxaaba yi wala mu ne déedéet ndax ci yonent bi mu ne ndax ay yonent lañ mu ne déedéet ndax ay awliya lañ mu ne déedéet ñoom ca ñoom nañ ko jàngate nañ ko waxee ak ni nu ko hadis bi indilee waaye soo jëlee hadis ba xool mantuux bi da ngay gis ne siyaaxul hadis bi maanaam hadis boo jëlee wax ji ak jëmmi liñ ci jublu woon ak saahir si la ko wodd da ngay gis ne nii comme ni ma ko waxee rek la ndax nangam lañ ñu ne di ndax nangam lañ ka ko nettali nag moo koy nettali nii la ko yonent bi waxee mu ne déedéet waaye ñooñu de dañ dul fekkee sama jamono ba pare bëgg ma lool topp kon kenn mënuñu cee génne ca ñooña léegi nag mu wax ne àgg na ci moom sëñ Tuubaa xam yàllaam daraja ji mu am ci sunu borom ka dem ba àgg ci ak sell ba àgg ci yooyu daraja sax mën naa jariñu ci xam-xamam kookee sax mën naa jariñu ci xam-xamam ndax sunu borom daf koo jox te lim ko jox di lu wér sunu borom da koo jox te lim ko jox di lu wér tasut yaakaaram loolee moo tax mu wax ne fi mu àgg ci sell ak ci xam-xam xam sunu borom ku mën a doon ci àdduna rek mën ngaa jëriñ ci moom ko mooy la mu wax ca masalikul jinaan daan ne ki jóg jëm ci yàlla ak ki àgg ci sunu borom waxala muntahin isaa lam yaxsudi ki dem ba jeexalab dox ci sunu borom sax mën naa jariñu ci sama mbind su fekkee iñaanul kon kooku da ngay gis ne li ko sunu borom defal ak jagle la jagle yi ko yàlla defal nag amul kenn ku ko bëgg ndax jagle yooyu jagle luñ ko jamono yu njëkk ya walif jamonoy tey ji loolu rek la bayit bu bari yëf la nag bayit bu xóot la. waaw beneen laaj bi muy laaj ndax xaritoo diggante góor ak jigéen ndax mën naa nekk wala mënut a nekk. xaritoo góor ak jigéen su fekkee dañ ne maanaam dañ koo def te maanaam te yëf ak njullite tax jigéen ji wëllërante ak nit ku baax di dem ci moom di ko laaj diine di gàggante ko ci moom wala di jàng ci moom wala kóllëre dëkkandoo tax wala xaritub sama baay la woon wala sama ngay jokk loola ci kaw nag du ngeen àgg fi diggu sa yaa mooy doo dem di wéet ak moom ak jigéen ja it du ñëw ci góor gi di ko sarme di ko def yu mel noonu nga xam ne sariya dafa tere jigéen buy wax ak góor goo xam ne mën na koo takk ab jàmbur la ci moom kooku la ñuy wax ne jàmbur nga di ko ngay wax ak moom di wax waxinu sarme boo xam ne dalay xemeem te ñun yaakaar naa loolu weesu nañ ko jamono léegi ci moom jigéen ji wax ak yow dalay wan ay fàddoom maanaam faddu ay fàddoom mooy faddu mooy foo xam te boo fi dóoree nit ki mu faatu mais jigéen ji nga xam te day wax ak nit fi bànneexu góor xam ne fii la jëm foofu la koy wan da ngay xool da ngay wax ak moom di mbicc ay rastaam ak di xefaka lang-langalaka jël ay loxom aka fu ne mu bij jëme
bu ko defee yooyu day attirer góor waaw lii sëñ Maam Mor sëñ Murtala di wax naan am na góor naan maanaam góor koo xam ne jàpp nga ne foo wéeteeg jigéen rek su mitu way ci des dara jëru ko ci àdduna waaw dara jëru ko ci àdduna noonu la jigéen ñi def loolu nag dañ koo tere ndax su ngeen di waxanteeg ñoom falaa taqda'na bil qawl fa yatma'a allati fi qalbihi marad alquran moo ñu ko tere nee na bul di wax loo xam ne da nga yëngal xol ki nga xam ne dafa feebar dafa am góor ñoo xam ne seen xol dafa feebar boo solee lu kii romb leen fi ne fu ñu mën a jaar dañ la xam suñ la xamee fu ñu mën a jaar dañ la téléphoné dañ jéem a dox ak yow du kenn xamul bay boo nga doon soxna seen ab xarit soxna seen nangam te gis ngeen léegi li fi xew mooy kon wéetaay yooyu ak jaxasoo googa bu mu ci am su fekkee kóllëranteeg lu mel ni lii ñu def nii daayira ñee tooge fee ñii tooge fii ñuy bokk di daje yooyu dara nekku ci loolu moom la boroom xam-xam yépp nangu wax ko waaw. beneen laaj bi muy laaj lan moo di ak murit suñu wax ak murit lan la ci jublu dëgg-dëgg. loolu moom daanaka doyoon na émission bi ak murit akam murit ak murit moom Sëñ Tuubaa moo fi indi ak murit nag mooy ki tënku ci Sëñ Tuubaa jaayante ak moom jaayante gi mooy jébbalu gi di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem te di ko liggéeyal ba noppi bëgg ko te di ko wormaal te sunu borom rekk tax kooku moom ab murit la ak murit nag mooy la muy def su defee yooyu ba noppi nag la muy jëf moom loolu mooy ak murit faaw moom mu xam lam ne te di ko def li muy xëy ak li muy gontoo soo demee ca Risala Xuseyri da ngay gis ne day wax ne al muridu yatalawwanu fil yawm 40 marra wala lu ko ëpp sax dañ ne murit mën nay soppiku ci bés bi su solee mbubb mi summi jël solaat mbubb mi summi ci bés bi lu mat ba ñeen fukki yoon lan lañ ci jublu ñenn ñi naan murit amul programme ñoo ñëw wax dëgg waaye ay kaf lañ ci jublu waaye dëgg la murit amul programme mooy ki nga xam ne dafa dem jox boppam ab sëriñam ni ko sëñ misaale ba mel ni ab néew fu mu ko jëmee mu jëm ko fa mooy ki nga xam ne dem na ba àgg ci dimension fu ko sëriñam jëmee mu jëm fa su xëyee ñu ne ko demal seetali ma diw mu dem di seeti kooko buy dox di dem di ko seet dafa tawat ngir ndigal moom mi ngi am ay tiyaabo malgré mi ngi jëfe ndigal waaye moom mi ngi am ay tiyaabo boppam su demee ba àgg ca kooka toog ba mu fay toog yërmande la su dikkee mu ne ko demal jàng leen kaamil bee ma ngay am yiw ma ngay jaamu yàlla ci zikrullahi ak fikrullahi tabaraka wa taala ak taxarrubu ilallahi tabaraka wa taala su demee di liggéey nga xam ne lu mel ni tey dañoo woote jàkk ji ñu tabax wala muy xidma wala muy defar fenn di bale wala muy na loolu bu doon mbedd sax mi ngi ciy am aw yiw ndax yonent bi nee na lu nekk ci mbedd nañ koy dindi doonte sax dangaa fekk bant bu fay gaañ nit wala doj nga dindi ko dañ la cay bindal tiyaabooy sarax rawat nag ki nga xam ne dafa xëy liggéey ba mu lew ko mu ñëw jox ko ngir jëm yàlla muy addi kooku kenn xamul lu mu doon kon yooyu mën nees na cee misaal lu bari waaye waxtu wee gàtt loolu rek lañ ciy tënk waaw. kon ñu def benn laaj biir te kii ndaa mel ni waxtu yi moom xaw na xoj laaj bi mujj bi ñu nan la ñuy labate ci lislaam waaw labat waaw. labat day mooy ku bëgg soxna dem di ko sàkku mu bëgg la mu nob la mbaa nga nob ko kooku nag soo demee bañ ne benn ñu tegtal la ko moom ndaw sa mbaa nga xam ne diw mee am na doom dama bëgg a dem labati ko labat dafa dagan ci lislaam te mooy sàkku ñu dencal la diw ñu may la diw kooka nag bu fekkee musoo koo gis soo demee ca kër ga bu njëkk loolu moo amoon da ngay toog ca saal ba soo nuyoo da ngay toog foo xam ne ñëpp a nga fa ñu woo gone gu jigéen ga mu dikk nuyoo nga xool ko mu gis la nga gis ko mbaa nga toog ci saal bi ñu woo gone gu jigéen ga te xam ne foofu kat lu wóor la ndax xëy na bunt ba ubbeeku na waaye du foo xam ne miinante wu leen woon it ñu ne ko demal nuyu gan nga fee mu dem nuyu la daal di génnaat
ndax Seydina Omar ibn Khattab gaaral na ay doomam Hafsa Ali Seydina Abubakar Sadiq def na ko ñoom ñaar ñi mu ko gaaral ci saxaaba yooyu kenn ku ci ne joxe ngànt ba ni mu ko jël jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Aliyu jël na doomam it gaaral ko Seydina Omar ibn Khattab mel ni ku ko fa yónni mu xool ko kon gisante mënta ñàkk ci koo bëgg a takk waaye dañ ne maanaam barabi taaru jigéen xar xanamam ay loxoom fi ne jigéen boo xoolee loxoom nii xool ay baaraamam xool ko xool jëmmi xar xanamam mën ngaa wax li ci des lu bari ci moom ndax bi muy ñëw taxaw dangaa gis jëm taxawaayam xëy na nga bëggoon jigéen ji njool nag bu ñëwee gàtt moom mën ngaa daal di nekkoon kii moom bëgguma ko nañu wutal keneen su fekkee ni dangaa gis mu njool te nga am ndax suñ murid saadix ba daan wax ne yàlla li tax mu daganal ñeenti jigéen nee na ñeenti jigéen am suñ Mor Bay Cissé daan wax ne yàlla xikma bi nekk ci mu daganal ñeenti jigéen am jigéen ju njool jigéen ju gàtt jigéen ju xees jigéen ju ñuul nee na booy takkal ko xees foo gisati ku xees am xam ne am nga ko xees soo amee njool foo gis ku njool xam ne am nga njool soo amee ndaama foo gisee jigéen ju gàtt nga xam ne am nga gàtt takk jigéen ji ñuul foo gisee ñuul xam ne am nga ñuul nee na jigéen ji jeex na wax bu kiimaane la léegi nag jamono léegi jii nag ni ñuy labatee moom lu ci bare bari doy na waar gis jigéen ji jël ab numéro téléphone am di ko téléphone dajeeg moom fenn xool ko daan ne diw ak diw moom laay génn wala diw dama koy bëgg te yow yaa ngi koy bëgg waaye di ko woo muy wéet ak moom aka foog moom aka yooyu daganu loolu moom yow sax xam nga ne lii moom daganu waaw soo demee nag ci ay waajuram wax leen ko danga koy yëgal bañ yëg bañ xam ko ba noppi nag ndaw sax soo ko bëggee seet dem ca kër ga loolu dara nekku ci su fekkee am nga loo ko jox nga jox ko kado may ko te soo koy jox nga won ko ne ko dama laa ko may su fekkee sëy bee tax su la sëyul dala koy delloowaat te yooyu ay sew la yoo xam ne xamul duñ ci bàyyi xel da ngay gis koo xam day ñëw di jal ndaw si rek su demee ba ndaw si bëgg mu ne nañ ma delloo li ma defoon déet buñ la mayee ba pare mu tas te sëyu leen wala nga xam ne wëcciloo ko su boobaa la ñuy fayante alal waaye sëy bu fasoogut soo koy jox kay yow xamal ci li nga koy jox da nga ko la mayuloo ko wala nga ne ko ngorogee tax su boobaa nag moom it bu koy lekk nag xam ne ngoro gi la su boobaa bu kii mu delloo la sa xaalis mayoo ma ko mu ne déedéet ngorogee tax nga daal di jël xaalis ba dugal ci sa poos wala nga fajee sa aju ëllëg si biir nga daal di koy kii loolu boobaa wor mel ni kon mënees na ci yem foofu mooy itam kon xam naa ñi ngi sant bu baax di gërëm bu baax jotaay bi ndax jotaay bi yàgg na waaye nag baax na li sëñ bi wax léegi rek bu leen dem ndax nit doo woote dara ba noppi wëlbatiku mu mel nii nga di ca dam wala nga di ca tayal ndax jotaay ci xadis yu leer nañ ne jotaayu zikr jotaay bu ñu jàngee alquran jotaay la ci jotaay sunu borom yi malaaka yi dañuy ñëw dox seen diggante ak yàlla ak asamaan daal di firi seeni laaf liy jógee ci jotaay bi ak ñi fi dugg ñu di ko enregistré nit mën na fee jaar képp wala mu toog fi bés bi taxu ko woon a jóg ñu jéggalaale ko te jotaay bi ku ne xam na ne zikrullaay rek a tax ndax jàng xasida jàng alxuraan rek fi ne ak bernde jox nit ñi te lenn lu ci nekk jaamu yàlla gu sell gu kawe la yàlla ni sunu borom gën a xiir te ngeen yàgg koo def yàlla ni sunu borom gën a boole dimbale ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi tax ñuy jëf te nu jàppaat sunu yoon wi bu baax jàppaat sunu murid yi ndax ñun kat ñun jàngkat yi waxtaankat yi kat lii mooy sunu mbir ci la ñuy dóoree ci la ñuy wutee ay dépasse xëy na nag dama ko waxee noonu waaye dóor moom baaxul waaye jaar yoon moom moo baax bañ a dóor moo baax waaye ci la ñuy wut kon nag buñ ko yàq buñ ko tilimal ndax caqub or la ci noonu nit am na ci kër nit am na ci soxna nit am na ci oto lu ne defal nañ ko teraanga june nit jarul xëccoo jarul xeex jarul dara ku ci ne li la suñu borom bindal ci wërsëg di nga ko ci am bu soob yàlla nit ñooy joxe te nit ñi def nañ seen xol Sëriñ Tuubaa nekk na ci seen biiru xol ba noppi kon nag yàlla nu yàlla boole jàppale ñu ngi gërëm ñëpp mboolem jàngkat bu fi nekk rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant bu baax di la gërëm bu baax Sëriñ Fallu Tine ñu ngi lay sant bu baax wax dëgg yàlla yow de sa addiya ji dafa dem ba kawe njort nag
la sëñ Abdou Khadir defoon laal doon bëgg a wax ndax daa dem waa ji dafa dem di jënd ci bitik waaj na ko jox naa ko addi mu ne ko déedéet jékkil ba mu nekk sa kii nga jox ko waaye moom mu ne ko déedéet mu jógee Kaolack yor xaalis dem xam naa booba jamono foofu la toll Sidna Muhammad def leen Sidna Muhammad muy jël di ko jox rek lu mu wax rek mu jël jox ko rek ba wàcc ndeysaan noonu la nit di mel noonu la nit di bëggee tabarkàlla kon yàlla na yàlla gën a yokk yàlla na yàlla gën a dolli ñu ngi koy ñaan ci barke Sëñ Tuubaa xasida yi it yàlla na la gën a jox boppam liggéey bi yàlla na nga ci gën a jariñu ñu ngi sant ñëpp di gërëm si yàlla ñu ngi lay nuyu bu baax di la yóbbante nuyoo ci jawrin di nuyu imaam mi di ko jox wàccuwaayam bu baax ci kilifa imaam moom wax dëgg yàlla mooy lépp lu ñu fiy def rek mën na koo def kon ñu ngi koy sant bu baax di nuyu suñu xarit bii nga xam ne suñ Xaadim Mbàkke moom ma nga jóge fële cité Aline Sow yàlla seer na ko newoon naa ko suñ mën ngaa kii waaye daf ne ma dee dinaa ñëw rek fekk si jotaay bi kon fi ne li nekk ci ñun rek a nekk ci moom jóge naa fii ngeex wax jamono yi yaakaar naa benn conférence noonu lañu àndee bërke dem bi may dem Saalum daf ne woon nañ dem far oto bi dafa paan ma xam ne yoon wi dama ko ci yërëm ndax man ab sin wala mën nay lang ka dugg ko génn ko def yëf mais daf ne moon sooy dem nañu am le 30 xamu la 29 bii kon bari na fu ñuy dem foo xam dafay dem parce que li muy dégg ak li muy fekk kon mur yi ñëpp a yem rek yal na yàlla boole jàppale wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam. jërëjëf suñu Xaadim waxtaan wi am na solo tontu yi leer na ñaan suñu borom gën la taxawu gën la aar gën a guddal sa fan wér sa cër ba li nga bëgg a liggéey lislaam lépp suñu borom may la koy njort may la tamit ngërëmal sëriñ bi nga xam ne moom ngay xeeñtu ak mboolem jullit ak mboolem taalibe di jaajëfal mbooloo mi ñëpp tamit ak jàng xasida yi fi teew war a barkeel tamit moo tax sax ñu xaw a gàttal waxtaan wi ñaan suñu borom tamit defal leen tawfeex bu baax a baax ñoom it di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan ñëpp tawfeex wassalaamu aleykum wa rahmatullah